je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. laa jël décision ne assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey. non Ousmane Sonko bés bu ñu dajee yow danaa ñëpp jox la nga wax ci buntu ensemble ba laa la yóbbu jox la dànk nga wax. xaaral ba 2029. keneen da koy remplacer du nekkaati président de la République maa la ko. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. waaw déedéet benn mandat lay bu fekkee mandat dana àgg sax. salaam gars yi ziar naa leen bu baax a baax assemblée nationale tas nañ ko nañ leen dem déglu ji Coura Macky ak Cheikh Abdou Bara Dolly gars ñu dem seetaani vidéo bi. Dès demain, à la première heure, avec mon groupe, je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. laa jël décision ne assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey. waaye yow Diomaye wool ma say mbokk sax nag yéen ba ngeen duggagul ci langue politique dafa defoon nekkoon yu fi noble ngeen dugg ci indi ci gàc sa Diomaye yéen a yàq réew mi bu fekkee dangay jàng wax ñun dinañ la jàngal wax dégg nga wax la ni ngay waxee yow Diomaye sa premier ministre bii nga wax àddina bépp dina ñëw la 13 mu ron néega bi daw ndax sama jëmm ji Sonko man maa la dàqee ngay daw dóor la karawaasu digg ginnaaw ba pare toog di jeegu loo ragal wala da nga bëggoon ñu peinture ensemble ba rouge def ca kaw suite beauté nga def sa ñaadam dem ba ca biir ni foox yow Ousmane Sonko danaa ko def te kenn du ko wax danga daw néga sama jëmm ji tax nga daw barke alxuraanu kam sama jëmm ji nga mënut a handle you can handle me nigga non Ousmane Sonko bés bu ñu dajee yow danaa ñëpp jox la nga wax ci buntu ensemble ba laa la yóbbu jox la dànk nga wax yàqkat bi sa xol bu taab bi bonkat bi. Diomaye Faye dafa remplacer Macky Sall. xaaral ba 2029. keneen da koy remplacer du nekkaati président de la République maa la ko. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. waaw déedéet benn mandat lay bu fekkee mandat dana àgg sax. Bassirou mi ca fale la Bassirou mi signé tey jii ne dissoudre na assemblée nationale. Bassirou mu convoqué corps électoral bi. xam na ne yàllaa ko lool ak askan. parce que ak ni ko askan bi joxe jëm. dama ne joxe bopp dama ne xam nga yàllaa ko may loolu ak askan bi. parce que Bassirou Diomaye Faye juróom benn weer ci ginnaaw. dama ko fekk suuf mu yaru xam nga Bassirou mu yaru taxaw si buti escalier yi sa waay xam nga sa waay bu nee si kaw kenn du ñi may yéeg. ay Sonko ah. Sonko bu nekkee si kaw këram kaw man dag maa yéeg waaye gars yi see bu ñëwee foofu la ñuy taxaw saa yu mu fekk ko si escalier mu taxaw ci salle mag bi di xaar Sonko. moom Diomaye. ma nekk Sonko ak sama doom bi tax naa ay 30-40 minutes boobu ma koy wax situation dëkk bi xam nga Sonko nag lépp lu war a basa xew si dëkk bi rek dama koy wax parce que man sama nit la. lu bëgg a ñëw tamit xam naa ko dama koy wax. wax dëgg yàlla ñu partage lu bëree bëri ah. muy nit ku baax aussi wala nit ku baax la loolu laa xam si moom. mais nit koo xamante ni dafa gaaw a mer ba pare day téye mer. moom Sonko waaw day téye mer. waaw day téye mer te dafa gaaw a mer. kon daa mer Macky Sall. ñaareel bi dafay day gedd lu bëree bëri day gedd. Sonko day gedd. waaw day gedd. di mer di gedd. waaw loolu moom bu nekk xale ba léegi noonu la mel. ba pare beneen bi ku dëgër bopp la. Sonko day mer. waaw di gedd. waaw ba noppi dëgër bopp. waaw ba pare ñun suñu premier ministre bi. waaw ba pare ñaareel bi lu mu wax rek defe na ni maanaam moom moo war a am maanaam fi ne du nangu maanaam nit yaay ko man ak moom loolu na xuloo bu ñu xuloo ba sonn un jour mu dem kër yaayam ni ko yow Cheikh Abdou Bara Dolly xam nga lu ngeen bokk mu ne ko sa nangam ngeen bokk sa waay daa génn rek woo ma téléphone mu ne ma li tax nga yàpp ma nag maa ngi koy doog a xam ma ne ko lan la mu ne ma sama yaay moom wax na ma ne ko loolu sama yaay wax na ma ko waaye bëgg moom la ko woon a wax ma ne ko loolu taxul ma yàpp la parce que damaa xam ni li tax maanaam ma lay wax dëgg mooy dama soxla wut si yow dara soxla wut si yow tur parce que am naa ko xam nga Sonko nu ma siiw fu ne Sonko daan ne Cheikh Abdou Bara Dolly maa la ëpp alal
te sama nguur du jeex parce que Sëñ Tuubaa la kon dama lay dimbali te yow laa bëgg nga falu loolu laa ko mënal. avant élection yi xeexal naa ko maanaam ba dugg kaso. dugg na kaso ma xeexal ma jàppale ko génn sama xaalis pour mu génn ba génn. ah. léegi nag lan moo ma dese fi ma nekkoon moom ba mu fi daa fekk. moo toogaat ko mu fekk ma bu mu fekkul maa de Sëñ Tuubaa mi nga xam du jeexal dara dem si palais bi. yow mii ci palais bi. incha allah d'accord. maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. jërëjëf honorable kontaan. télé bi sax dama koy wekk xam nga télé bi sax dama koy parce que télé bi maa ko indi woon damay wekk télé bi wekk sama photo après ak sama machine de café yi damay débranché machine de café yi parce que xam nga li maa ko indi woon man maa jëndoon machine de café yi jënd kii yëpp maa ko jënd dama koy fay débranché la ko parce que xam nga comme maa ko moom après jël samay capsule café jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di like sama gars yi maa leen di jégalu bu baax a baax nag di leen baalu àq ndax maa fi nekkoon di jéem a défendre Cheikh Abdou Bara Dolly ndekete kii gars yi xam nañ ko quoi mais man maa ko xamul Cheikh Bara newoon naa leen dafa bëgg Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye quoi loolu laa leen waxoon même bu dee ay dóor la sax neex na quoi mais Cheikh Abdou Bara ndeke ay intérêt kese la doon topp quoi. balaa ñuy ñëw ci Abdou Mbow ak Coura Macky Cheikh Abdou Bara la ñuy njëkkee bu pare ndax xam ngeen ne dama yàgg toog fii du ko défendre gars yi naan ma kii dóorkat la Maimouna Ndour Faye noonu démb dugal naa benn vidéo gars yi ne ma day dóor gars yi ndeke xam nañ gars yi man maa leen xamul quoi billaay wallaay Cheikh Abdou Bara man li ma si gën a métti mooy li nga xam ne wax na ko quoi nee na Bassirou Diomaye Faye benn mandat lay am bu fekkee sax mandat bii dina egg nee na 2029 moom forcément Bassirou Diomaye Faye dootul nekk président kon Cheikh Abdou Bara soxor kese moo nekk ci xol bi quoi kii dafa bañ Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dafa xam ne Sonko dafa bëri ay nit rek moo tax muy jéem a sàkkatoo Ousmane Sonko naan kii sama mbokk la biñ nekkee xele dugg na fi génn fi mais kii bëggul waa Pastef gaa yàgg nañ ma ko wax may ciy xool cëru sëriñ bi nga xam ne doon na ko quoi ma ciy xool sëriñ bi nga xam ne doon na ko sant bi nga xam ne sant na ko ndeke kii nii moo gën a bon ci lépp lu yàlla saak man ku bañ Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye bañ naa la loolu moom yàgg naa ko wax quoi dafa leer Cheikh Abdou Bara mi non Cheikh Abdou Bara daf ma bett trop billaay daf ma bett loolu kay Cheikh Abdou Bara li nga waxoon ci diggante bi yow yàq nga Cheikh Abdou Bara xam nga waxoon nga fi ne ñii waa Pastef gëmuñu Serigne Touba yow Amadou Ba ngay jàppale nga dem bu waa Pastef gagné yow nga ñëw nag bëgg leen a sàkkatoo pour nekkaat député mais instant bii nii teel nga feeñalaat sa bopp gis nga biñ tase assemblée rek dëmm yi commencé génn di wax Cheikh Abdou Bara xam nga fooy laaxatu ji de pour nekkaat député mais du doon Pastef na la leer ne yaa Coura Macky moom pare ngeen assemblée nationale quoi même Benno buy am 10 députés sax wala buy am 50 députés sax yéen na leen leer ne yéen pare ngeen quoi Coura Macky moom Benno bu amoon 200 députés sax Coura Macky dootul dem assemblée ban njëriñ la fa am amu fa benn njëriñ loolu dafa leer gars yi Coura Macky nag nee na Sonko forcément day wax quoi nee na day def déclaration générale bi quoi nee na forcément da koy def même tas nañ assemblée mais nee na fu mu tase Ousmane Sonko dana dànk jox ko yóbbu ko assemblée nationale mu def discours bi mu yóbbuwaat ko këram quoi Coura Macky yow kañ nga am sañ-sañ boobu yow tamit ak kañ nga am fit boobu noonu ak kañ nga am doole boobu noonu yow mën nga jàpp Sonko forcément yóbbu ko ne ko dangay wax force yow moom te affaire comédie nga nekkee woon assemblée moom nga bëgg a continuer waat mais coolul comprendre nañ ni mu demee quoi seen xol yi ñooy bon quoi seen xol yi ñooy bon Abdou Mbow moom bëgg a daaneel gouvernement bi daaneel la nit du xeex ak moroomu baayam Abdou Mbow ngir yàlla ñaata yoon laa la ko wax nit du xeex ak moroomu baayam gis nga boo leen tooñee Ousmane Sonko da leen di jéggi quoi yéen dem duma seeni baay loolu dafa leer Abdou Mbow Sonko du seen moroom yéen bi ngeen nekkee ci pouvoir bu yéen a ko doon wax ne yéen a doon wax ne pouvoir xejul ci kenn bu pare ngeen bëgg a taxaw di jéem a taxaw di xeex ak pouvoir bi quoi
wala yéen da ngeen a jàpp ni yéen a ngi ci pouvoir ba léegi seen pouvoir jeex na fépp. Assemblée bi nga xam ne moom ngeen amoon yaakaar quoi pour ñoom liñ indi ngeen bañ assemblée boobu noonu tey tas nañu ko kon amatoo leen loo leen wax askan bi amatoo leen benn pouvoir fenn instant bi ñu nekk nii Bassirou Diomaye Faye mooy bumi ba le 17 novembre bañ def élection assemblée bi bañ def élection législative bi ñu xool kan moo ëpp député quoi kan moo fay ëpp majorité maa ngi ñaan nag gars yi comme dab rek bu leen tegg seen loxo fi ngeen tegoon seen loxo ci élection yi passé nii tegloon ko ci élection yi di ñëwaat nii législative yi gëm leen ne Pastef day am pouvoir fépp assemblée gouvernement fépp Pastef sama gars yi comme dab rek wëli nañ leen dóor ay dóor yu metti pour muy clair quoi ndax li nga xam ne gars yi bëgg nañ ko liggéey foog ñu taxaw ci ñoom ñu liggéey ko quoi ndax am na ay dossiers yoo xam ne assemblée lañ ko war a yóbbu ñu càmbar ko xool ko député yi voté ko donc gis ngeen bennoo buñ ëppee foofu noonu ay député gaw ma ne seen dossier ñoom bennoo ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci pouvoir bi di sàcc xaalis bi gaw ma ne ñoom danañ leen jàpp quoi wala ñoom danañ fay gaw ma ne ñoom danañ fay de buñ ëppaatee doole assemblée nationale yéen dossiers yi ñoom duñ ko voté te buñ ko voté wul rek du jàllu quoi kon ñoom liñ fi defoon yëpp day nul quoi kon affaire noonu la demee gars yi préparé leen législative yi ñu yóbbu waa Pastef assemblée bu ñu leen fa yóbbu moom liñ bëgg moom danañ ko am quoi Bassirou Diomaye Faye sax wax na ko démb nee na am na ay loi yoo xam ne assemblée nationale lañ koy voté te fekk waa Benno ñoo fa ëpp majorité mënuñ ko fa voté bu jàllu quoi loolu dafa leer sama gars yi paree goma ci ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou Bara moom def maa bett moom comme ni mu ko waxee ci début bi rek daf maa bett trop gars yi ñoo ngi ma ko doon wax ci commentaire yi de naan ma kii dóorkat la kii gëmul dara kii intérêt boppam rek mais tey jii nii moom leer na quoi moom sax bañ na ko ba dafa teel a roñ bagage yi nga xam ne am na ko assemblée nationale daf ko teel a roñ yóbbu nga xam na ne moom foofu moom yaakaar naa ne pare na fa waaw loolu dafa leer man li nga xam ne nag loolu la wax moo ma gën a métti li mu wax ne Bassirou Diomaye Faye ci benn mandat la yim 2029 day wàcc loolu moo ma gën a métti te ci ne su may tuul sax mandat bi nga xam ne moom la nekk nii du egg pour lan du egg lan moo tax mandat bi du egg ak li nga xam ne wax na ko ci Sonko nee na Sonko mënoo bëgg a cuuj nag bañ ginaar quoi mënoo bëgg ay nen bañ ginaar loolu mënul nekk waaw bëgg ginaar bañ ay nen loolu mënul nekk Bassirou Diomaye Faye ak Sonko yëpp benn la boo bañee kenn ki bu yeboo nga bañaale kenn ki ndax xamal ni kenn lañ quoi amul kii amul kee noonu la fa demee waaw gars yi Cheikh Abdou Bara bu mu tegati tànkam assemblée nationale lu leer laa leen wax jaajëf sama gars yi bëggee naa leen bu baax ba ci beneen vidéo